boo amee kilifa bu ko jiitu, boo amee kilifa bu ko jiitu. xamuloo ni kilifa dana gis lépp te soo ñëwee mu won lu na li gisuma dara, fekk daf laa yar rek ak di seet ba xam daa ko jiitu wala doo ko jiitu. moom la imaamul Hariri wax ci lammiñu Abu Zayd wala ma taama dahru wa huwa abul wara an rushdi fi anhaa'ihi wa maqaasidihi taamaytu xatta qiila anni axu aman wala garwa an yaxdu lfata xadwa walide. ki la gën a yeewu gën laa xam lu ne boo ñëwee mu ngàmb yet ni gisuma dara di konkongal, wutal yet rek konkongal topp ci gannaaw. waaw moo ca tane kat. waaw boo ko deful rek def musiba tabarkalla tabarkalla.